bisu ñaanal Serigne Cheikh Jëmm Fall vendredi 18 juillet à partir de 17h. waa daayira soppey maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital Baye Samba Diop mi seen jëwriñ ñooy amal bisuk fàttaliku ak ñaanal sunu jàmbaat ja maam Cheikh Ibrahima Fall jëm muy aljuma 18 juillet ci jàmm gën guy gi ci robinet Sidibé ñu di ci woo mboolem kuy Baye Fall di ci woo jullit yépp ak mbokki murid yi ñu di ci woo waa fondation maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital sëñ Abdou Sakkour Diop mi seen jëwriñ ak mboolem waa académie Zikrullah bàyyiwuñ ko dégg lii di mboolem kuy dund sikar muy bisub alxuraan xasida ak sikar ñu di ci woo daayira yépp ak mboolem fédération yi di woo xarit soppe wala rek dëkkandoo yi ak mboolem am di jàmm yépp réew mi ak bitim réew mi kaay leen ñu ñaanal maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm ci jàmm gën guy ga aljuma 18 juillet 2025 ku ci bëgg a barkeelu nag mën nga koo jaare ci numéro yi am na Wave ak Orange Money.